أعوذ بالله سميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي فضل بني آدم بالعلم والعمل على جميع العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله مصابيح الدلالات وأصحابه أنجم الهدايات ورضي الله عن مولانا أبو العباس أحمد بن محمد بن سالم التجاني الحسني الفاطمي الهاشمي رضي الله تعالى عنه سقانا الله من بحر فيضه بأعظم الأواني ورضي الله عن عامة الصالحين الأحياء منهم والأموات وبعد إخوة الإسلام والإيمان والعقيدة نحييكم جميعا ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk yi ni déglu gannaaw ba ñu tàmbalee suñuy wax ci turu yàlla noo ngi dellu di sant borom bi subhanahu wa taala waaye di julli ci sangi-sanga yi te mooy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye di kañ di tagg sëriñu sëriñ si di sunu sëriñ Cheikh Seydi Ahmed Tidiane radiyallahu taala anhu gannaaw loolu mbokki jullit yi noo ngi leen di nuyoo jullit te moo di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu noo ngi leen di baalu xaq di leen baal di ñaan borom bi subhanahu wa taala boole ñu jéggal waaye di jiital ci nuyoo bi alxalifatul aam li taifati tijaniya di Sëriñ Babacar Si Mansour fa tabarakallahu noo ngi koy nuyu di ko ziyaara waaye di ko ñaanal borom bi subhanahu wa taala yéen bi nga xam ne moom la ko mag ñi bàyyeel fa tabarakallahu yàlla na ko àggale ak sagoom fa tabarakallahu di jël sunu nuyoo ak sunu ziyaara ci mboolem kilifay diine yi nekk ci réew mi ak mboolem kilifay aada yi waaye di ko teg ci loxoom mu jotaleel ñu ko waaye di nuyu sunu buntu ci kër Seydi El Hadji Malick di sunu sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy ibnu Cheikh Seydi Mouhamadinil Mansour ñoo ngi koy nuyu di ko ziyaara fa tabarakallahu di jël sunu nuyoo ak sunu ziyaara ci mboolem ku mu bokkal maam Demba Bunna di ko teg ci loxo mu jotaleel ñu ko fa tabarakallahu di nuyu ki nga xam ne fa tabarakallahu moom lañu nekk ci daaraam di këram di sunu mag di sunu kilifa di sunu xarit di Boubacar Ndong waaye di nuyu fa tabarakallahu alxaaji Babacar Coor noo ngi koy nuyu di nuyu waa daara ji waaye di nuyu fa tabarakallahu soxna su tedd si bàyyi ko fa tabarakallahu ba Dakar ñëw di fekke njàngaleem daara ji saa su ne di soxna Ummu Kalsum Jéen ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaara waaye fa tabarakallahu di ko ñaanal yàlla tànk yim fi ñëwee yàlla defal ko tànki barke tànki sutura fajog ajo addina ak alaxira ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye di nuyu tabarakallahu sunu cameraman bi ak ñi koy jàppale ñëpp yal na yàlla taxawu leen ba ñu dem ba yor seen yëfi bopp yàlla man na ko sañ na ko du dara ci moom ndax zalika yasirun ala allah yal na ko yàlla def bu ko defee mbokk yi ñu ngi ñëwaat ak yéen ci seen njàngalem daara ji ci téere bi nga xam ne ñu ngi ko tàmbali woon di Laxdariyu waxoon naa leen ca njaal biin nga ne leen Laxdariyu téere la boo xam ne bu sakkan la moo tax ñuy leeral baat yi pour bëgg ngeen xam maanaa yi firi nan bismillahi rahmani rahim wax nan lan ca mën a leeral ci gàttal waaye dugg nañ tamit ci salaatu ala nabi fa lañ toll woon ak yéen ndax Seex Seydi Abdirahman gannaaw bismillahi rahmani rahim dafa waxoon ni wasalla
yal na dolli xéewal allahu yàlla ala seydina ci sunu sang waxoon naa leen allahu mooy kan waxoon naa leen sang mooy kan ala seydina ci sunu sang muhammadin muhammad waxoon naa leen mooy kan ak muhammad lan lay tekki waaye tur la woo xam ne tur la wu doy waar muy turu muhammad daanaa ci maye sax ni bu ngeen fekketee ku dagg deret ja di car-car yi amul dara lu ko mën a téye loola bum la jaaxal bindal turu muhammad ci suuf miim xaadam dellu miim deel boo ko bindee nga coppati miim nga coppati xaadam dellu ga coppati miim gi ci digg bi coppati xaadam dellu ga maanaam deel ga su ko defee léegi boo ko tafee fay nàcc deret dootul génn ci barke Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye ñiy jàng yi te bëgg xam-xam bëgg lu ñu jàng duñ ko fàtte bu ñu bindee alam nashara aaya bu ñu bind dali bind yaa Muhammad ba mu jeex buñ koy faral di ko def saafara di ko booleeg zam-zam di ko naan fajaruk àllarba yàlla dana ubbi seen xel lépp lu ñu déggati wala ñu mokkal ko dootuñu ko fàtte ci barke Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon wasalla yàlla na dooli xéewal allahu yàlla ala seydina ci sunu sang muhammadin muhammad wa alihi ak ñoñam kon Cheikh Seydi Abdourahman mu ngi ñaan yàlla dooli xéewal ci ki nga xam ne mooy sunu sang di muhammad ñu ne ko ndax xéewal googu nga ñaan yàlla dotti ko ci seyduna muhammad ndax ci moom rek la yem mu ne déedéet wa alihi ak ñoñam lan mooy ñoñ wa qiila ittibaahuhu wa qiila ummatuhu wa qiila alu baytihi wa qiila ahluhu alladina xurrimat alayhim sadaqa wa qiila azwajuhu sallallahu alayhi wa sallam wa dhurriyatuhu wa fi riwayatin su'ila nabi sallallahu alayhi wa sallam man alu muhammadin qaalu kullu taqi kama qala Cheikh El Hadji Malick radiyallahu anhu wa alihi almuhtadina alqirati alkurama almultamisirati almuhtari walqadami kon loolu nga xam ne mooy ñooñ muy wa alihi ak ñoñam ñooñ nga wax yow mi jàng téere bi wala yow mi may déglu buñ la laajee lan mooy ñooñ neel téere yi dañ cee wuute borom xam-xam yi wuute neen ci am na ñu ne ñooñ mooy ñi toppoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ñu ne déedéet ñooñ mooy xeetu muhammad sallallahu alayhi wa sallam am na ñu ne déedéet mooy ñi dëkk ak muhammad sallallahu alayhi wa sallam am na ñu ne déedéet mooy mbokkam yi nga xam ne sosoo ci moom soqi koo ci moom nga xam ne sarax xaraam na ci ñoom kon mooy sërif yi waaye am na ñu ne ay soxnaam lañu am na ñu ne ay sëtam lañ ci namm waaye lépp rek booy xool day nekk benn waaye li gën a wér daal wa fi riwayatin su'ila nabi sallallahu alayhi wa sallam man alu muhammad qaala kullu taqi yonent bi daal laaj nan ko ne ko ñan mooy sa ñoñ mooy ñan mooy say mbokk mooy ñan yonent bi ne képp ku ragal yàlla waaw képp ku ragal yàlla ba ñu seede ne kii am na taqwallahi yonent bi nee na kooku sama ñoñ la loolu la yonent bi wax waaye daal Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu daal gis nga ko leeral na ko ca xilaas ba nee na wa alihi almuhtadina alqirati alkurama almultamisirati almuxtaari walqadami nee na wa alihi ak ñoñom almuhtadina ña di way teemu ci njub ña nga xam ne dañoo dugg ci géeju njub ba sañatuñoo wax lu jubadi ba sañatuñoo def lu jubadi nee na ñooñu kon mi ngi dëggal yonent bi wax ne kullu taqiin képp ku ragal yàlla rek kon ñooñu Muhammad nekkul ne man sérif laa mooy ku ragal yàlla boo dee sérif di deretu Muhammad na nga ragal yàlla almuhtadina ña nga xam ne dañoo teemu ci njub alxiirati ña di tànneef alkurama ña di way tedd almultami ña di way làmboo siratil muxtaari yoonu ku ñu tànn ka wal xidami ak njeexitam muy sunnaam te mooy ñooñu mooy li yonent bi kullu taqiin mooy ahlu sunna waaye tamit am na ñu ne ay soxnaam la waaye ay sëtam te mooy ñi soqi ko ci Fatimatu Zahra mi nga xam ne moo nekkoon doomu Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu may ka Seyduna Aliyun radiyallahu anhu ña soqi ko ci ñoom di Useynu ak Asan ci li gën a siiw képp ku fa soqi koo rek yow yaay ñi nga xam ne yaay ahlul bayt yaa ngi bokk ci ahlul bayt
wa fi hadisi abi Jafar an ibn Mas'ud an nabi sallallahu alayhi wa sallam qala man salla salatan lam yusalli fiha alayya wa ala ahli bayti lam tuqbal minhu. kon yow mi naan Cheikh Seydi Abdourahmane ba tey royul sunna ba nga nar a jam Laxdari bi ba tey maa ngi lay wan ni góor gi ba tey tànkam mu ngi ko teg ci sunna ba léegi wàccugul sunna. jële nañ ci hadis ku ni wa abi Jafar mu jële ci abi Mas'ud ibnu Mas'ud radiyallahu anhuma ñu jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi ne képp koo xam ne julli nga ci man ak julli te ba ngay julli ci man boole woo ci sama waa kër nee na sa salaatu boobu lam tuqbal minhu yàlla du ko nangu. kon Cheikh Seydi Abdourahmane bu ne wasalla yàlla na dolli xéewal allahu yàlla ala seydina ci sunu sanga muhammadin muhammad wa alihi faawu rek mu tudd ñoñi muhammad ngir lan dafa bëgg a julli gi wala téeréem bi yàlla nangul ko kon foofu la ko teg dégg nga kon yéen ñi nga xam ne yéenee jàng téere bi hadis bi moo leen di wan ni bu ngeen doon julli ci seyduna muhammad di def ay salaatu ala nabi bu ngeen jëloon salaatu ala nabi bi gën a gàtt di ko zikar di ko werd allahumma salli ala seydina muhammadin wa sallim boo leen ci doon werd lim bu mu mën a doon te ba ngeen di àggal boolewu leen ci wa alihi la ngeen julli ci yonent bi yépp yàlla du ko nangu. boo ci defee téeméer boo ci defee junni boo ci defoon téeméeri junni allahumma salli ala seydina muhammadin wa sallim kese dan la koy delloo parce que boole woo ci waa kër yonent bi. moo tax boo doon def allahumma salli ala seydina muhammadin wa sallim ba nara sa dog bi nara pare lim ba nara pare bu mujj ba man nga de allahumma salli ala seydina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim bu ko defee ñu soo koo nangu la lépp. waaye lépp boo ko gàttalee amul waa kër yonent bi dugaloo ko ci yàlla dala koy delloo. hadis boobu moo koy wane. kon yaa ala la waykat ba wax yaa ala bayti rasulillahi hubbukum fardun min allahi fi lqur'ani anzalahu yakfikum min azimi lmajdi annakum man lam yusalli alaykum la salata la. waykat ba nee na doy na puukarewu doy na teddanga yéen ñi nga xam ne yaa yéene waa kër yonent bi nee na bëgg leen farata la ci yàlla ndax yàlla wax na ko ci alquran. nee na doy na sëkk nag ci tiitaru ak teddanga mooy képp ku julli ci muhammad sallallahu alayhi wa sallam te tudd leen salaatu googu yàlla du ko nangu. ba looloo tax Cheikh Seydi Abdourahmane boole ci wa alihi tudd ko. kon wasalla yàlla na dolli xéewal allahu yàlla ala seydina ci sunu sanga bu la neexee nga ne ala seydina ci sanga sunu muhammadin muhammad wax naa la muhammad mooy kan wa alihi ak ñooñom defe naa leer na wa sahbihi ak i sahabaam sahaba yi mooy ñi daan ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ña ca gën a siiw mooy Ousmane Omar Alioune Aboubacar ña ca gën mooy Aboubacar ak Omar yonent bi nee na samay sahaba ñi ci gën mooy Seyduna Aboubacar ak Seyduna Omar. bu dee Ousmane ak Alioune ba léegi ñu ngi werante ñoom ñaar kan moo gën waaye ñoom ñëpp a baax. bien dafa am tere bien am su ko defee qaala ahlu siira annahu man laqiya nabi sallallahu alayhi wa sallam musliman wa mata ala islamihi. waa ahlu siira danoo wax ni ñan ñooy saxaaba yonent bi boo ko bëggee xam mooy képp koo xam ni fekk na jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye gëm ko jébbalu ci moom waaye dee tamit ci lislaam ñooñoy képp ku fekk jamono yonent bi rek dëgg la muy woote dugg ci lislaam dee ci lislaam yow saxaaba nga kon saxaaba yi bari nan fa qawluhum man laqiya nabi yusmalu man laqiyahu fi hayatihi wa qawluhum musliman xaraja bihi man laqiyahu kafiran wa aslama ba'da wafatihi. kon li mu wax ne ku dajeeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca ba muy dund nga dugg ci lislaam dee ci lislaam saxaaba nga kon génn na ci ki nga xam ne daje naag Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci dundam waaye duggul ci lislaam kooku du saxaaba. wala nga dugg ci lislaam ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga murtad génn ci lislaam ba ngay duggaat ci lislaam fekk na Seydina Muhammad nelaw na ba tey bokkoo ci saxaaba yi.
ki nga xam ne fekk na jamono yonent bi nag ba muy dund donte le da nga ko sopp waaye duggoo ci lislaam gannaaw ba sallallahu alayhi wa sallam faatoo nga dugg ci lislaam bokkoo ci saxaaba yi. kon saxaaba buñ ko waxee mooy ki fekke jamonoy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gëm ko waaye dugg ci lislaam dee ci lislaam kon bu leen laajee saxaaba mooy loolu. waaye ña ca gën a siiw mooy Ousmane Omar Aliyun Aboubacar mooy xulafaawul arbaa ñoo doonoon Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. kon Cheikh Seydi Abdirahman nee na wasalla yàlla na dolli xéewal allahu yàlla ala Seydina ci sunu sanga bu la neexee nga ni ala Seydina ci sanga sunu ñu ne la kan la nga ne Muhammadin Muhammad ñu la ndax ci moom rek lay yem nga ne déedéet wa alihi ak i ñoñom ndax ci moom rek lay yem nga ne déedéet wa saabi ak i sahabaam wasallama te mu doolee koo wóolu wasallama doo ko firee musal de fóoree nag gars yi dañ koy firee musal waaye boo ko firee musal da ngay daanu da ngay juum waxoon naa leen ci départ bi ne leen fiq dafa am baat yoo xam ne dañ koy àbbal firi li muy firi baat bi li muy firi ci arab dëgg-dëgg doo ko firee ci fiq wasallama laata sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla di wàcce ci moom wallahu yaasimuka min annaas boobu lay firee musal waaye yàlla bi mu jàngaleem bu rëy ba ci sayduna muhammad te def ko seetaan yéefar yi liggéey sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba muhammad tëdd benn place ñu njabar ko mënatu la yëngal benn cër tëdd benn place xam nga booba yàlla lan lay wane foofu soxna ummu yàlla day wane ni nit waruloo bëri xam-xam ba fëgg dënn wala sa garaat lu mu rëy bul fëgg dënn ne kenn mënalu ma dara boobu yàlla loolu la doon jàngale ci Seyduna Muhammad parce que Seyduna Muhammad mooy suñu école Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tëdd mënatu la yëngal benn cër te ñi ko def ay nitu sobe lan gëmunu yàlla gëmunu yonent bi waaye ñu jikk ba yàgg rek Jibril ñëw yonent bi fi mu tëdd mel ni ku forbët Jibril toog ci watu bopp ba Mikaayil ñëw toog ci watu tànka ya ñoom ñaar ñuy waxtaan Mikaayil da li laaj Jibril ne ko sanga bi lu ko def nii Jibril ne ko doon koo njabar gi ak fas-fas la fas-fas yi fukki fas-fas ak benn mu ngi fii ci gannaaw kër gi teen ba fa ne bu ñuy wax zawra xeer woowu fa ne ca lañ ko sëf yonent bi ne xifeet gisul kenn ci la woo saxaaba yi yebal leen ñu bërëng xeer wa génne fas-fas ga mooy indi kulaas bi rabbi falaqi ak naasi yàlla ba mu paree ca jàngale ba nag ca la wax yonent bi ne ko wallahu yaasimuka mina naas yàlla musal na la ci pexe nit ñi lépp lu ñu yëkkateeti ci ay pexe mu jëm ci yow rek danaa ko nasaxal du agsi laata loola nag wasallama ci lay firi musal waaye kon bu ko yàlla musalee garanti ko ba ne ko dara dootu la lor kon baat bi danga koy àbbal firi bu jëmee ci Seyduna Muhammad doo ko firee musal danga naan wasallama te mu dollee koo wóolu ndax yonent bi garanti nan ko ba pare mucc na ba pare kon jaratu la ñaan ak mucc xam naa yaa ngi naan xanaa yàlla daa wóoluwul Muhammad ba koy doolee wóolu loolu mooy jàmm yàlla jàmm du doy kóolute googu ak jàmm la jàmm jooju du doy amul fu mu yem moo tax kon yow mi koy firi da ngay xool rek ci leeru Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam li may wax mooy layu lii yow miy jàng téere bi leeru Seyduna Muhammad bi mu tolloo ci ndiggal Abdul Muttalib ba Abraha ñëw bëgg a dal ci kaw waa Màkka ba jël gëleemi Abdul Muttalib dem dellu toog Abdul Muttalib ban ko waxee ne ko Abraha jël na say gàtt ba mu demee di jëli ay gàttam ak la ca xew yépp ba mu wanee gannaaw li nga xam ne mooy ñay wi nga xam ne moom la Abraha di war di xare Seydi Hajj Maalik nee na Abbas la tudd ñay woowu dafa gis Abdul Muttalib wan ko gannaaw rek ñawi ne groupe ci suuf mel ni kuy sujjóot comme kuy julli xoolal la mu doon sàbbaal mu ngi naan qaala assalaamu ala nuuril muniirin bada yaa Abdul Muttalibin fi dhahrikal karami la Seydi Hajj Malik wax nee na la ñay wa doon sàbbaal ba mu sujjootee xam naa ko ñu ne ko lan nee na mu ngi naan jàmm yàlla na nekk ci yow Abdul Muttalib ci leer gi nga xam ne mooy leer gi leeral te nekk ci sa ndiggali leer gi nekk ci sa ndiggali yàlla na jàmm nekk ci moom ak mucc yàlla na ko yàlla muccal mooy leeru Muhammad
gis nga te boobu mi ngi si ndiggal maamam Abdul Muttalib. kon jamono yooyu ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla jàngale ci lii ma la nettali ci moom jamono boobu diir boobu wasallama boo koy firi da nga naan ak musal kon wasallama te bu doolee koo wóolu kon wasalla yàlla na dooli xéewal allahu yàlla ala seydina ci sunu sanga muhammadin muhammad wa alihi ak i ñoñom wa sahbihi ak i sahabaam wasallama te mu doolee koo wóolu kon salaatu ala nabi jeex na mu bëri nag ay tëggin yu baree bari xaju fi ndax njàngaleem lax dar yu la Cheikh Seydi Abdirahman ba mu paree ci bismillahi rahmani rahim ñëw julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan la ca teg alhamdulillahi rabbil alamin dafa sant yàlla yàlla mi ko jox xam-xam ba tey jii xam-xam boobu mu man koo dotti di ko bind ci ay téere ngir jagleel ko ay doomu aadama ñu ko war ko jëriñoo nee na loolu da ci sant yàlla parce que yàlla moo ne wala in shakartum la azidannakum yàlla nee na boo yëgee sama xéewal ba sant ma man yàlla ma yokk ko dégg nga alhamdulillahi rabbil alamin la wax ni alhamdu mbooleem xaaji cantey ñeent lillahi aji saxlay ñeel yàlla rabbil alamina kay borom bindee fii alhamdu mbooleem xaaji cantey boo koy firee noonu nga koy firee mbooleem xaaji cantey ñeent lillahi aji saxlay ñeel yàlla rabbil alamina kay borom bindee fi danañ ci ñëw wa maana alhamdu huwa sanaau bil kalaami ala al mahmudi yujmalu sifatuhu mutlaqan ay sawaun kanat min babil ihsani aw min babil kamali cant buñ ko waxee mooy cant goo xam ne taggala tagguk wax ci aji wax ji ci aji cant ji moo cant goo xam ne dafa matale mboolee melo yàlla yi yu nu joyal yépp moo xam ci buntu bu rafetal la wala buntu bu mat lépp lu mat ak lu rafet rek alhamdu da koo dajale mbooleem xaaji cant yi ñeent yow miy jàng téere bi buñ la laajee ne la xaaji cant yi ñeent yooyu mooy yan borom téere bi daf laa wax ne la mbooleem xaaji cant yëpp ñeent la ñeenti xaaj yi yëpp demul ci ma sàmba demul ci ma demba lépp dafa delluwaat ci yàlla buñ la ko laajee looy wax boo ne dan ma kaa firil noonu dem am nga gàcce parce que war ngaa xam ñeenti xaaj yi mooy yan buñ la ko laajee ñeenti xaaj yi mooy yii hamdul qadimi lil qadimi mooy benn ñaareel ba ne hamdul qadimi lil hadisi ñetteel ba mooy hamdul hadisi lil qadimi ñeenteel ba mooy hamdul hadisi lil hadisi bu la neexee ne hamdal qadimi lil qadimi hamdal qadimi lil hadisi hamdal hadisi lil qadimi hamdal hadisi lil hadisi minhu lahu minhu li ghayrihi li ghayrihi li ghayrihi li ghayrihi lahu li ghayrihi li ghayrihi dégg nga de minhu lahu minhu li ghayrihi li ghayrihi lahu li ghayrihi li ghayrihi mooy cant gi yàlla sant boppam ak yàlla sant gi mu sant mindeef ak mindeef bi sant gi mu sant yàlla ak nit mindeef bi sant gi mu sant moroomam léegi nag des na ñu ne la waaw ñeenti cant yooyu yàlla fan la santee boppam bu la ko laajee looy wax danga naan yàlla dafa xool jëmmam ju tedd ja gis ne moo dàqal lépp moo gën a rafet lépp am na yenn boroom xam-xam yu ne yàlla dafa ne laysa ka mislihi shay'un amul dara luy nuroog yàlla am na ñu ne foofa yàlla dafa ndamu sant boppam am na yeneen boroom xam-xam yu ne déedéet du foofu de yàlla dafa bind àddina tàllal ay géejam samp ay garabam tàllal ay dexem yëkkati ay montagne am yëkkati asamaanam orné àddina ba mu rafet yàlla dellu sëppu àddina xam ne rafet na ingénieur bu liggéey ba pare sëppu sànce ba xam ne rafet na yàlla dal li ne alhamdulillahi allazi xalaqa samawati wal ard cant daal ñeel na buur bi nga xam ne moo bind asamaan ak suuf ñu ne yàlla fa la sante boppam yàlla fa la sante doomu aadama muy mindeef bi mooy ba mu santoon yonentu yàlla ayoba ba mu ko tegee nattu yu metti ya ayoba di ko muñ ba yàlla xëy na ka ni'mal abdu innahu awaabun sama jàmbee baax nattu bi lu mu metti rek muy gën a dellusiwaat ci man cant googu nag ba léegi day daw ba ilaa yawmi diin képp ku yàlla teg nattu nga di ko muñ yàlla di la sant yàlla sant na ayoba waaye cant gi day delluwaat ci yàlla ndax ayoba xol ba mu am ba mën a muñ nattu ya xol boobu yàlla moo ko jox kon su neexoon yàlla mu bañ ko jox mu weddi ko léeg-léeg nga gis nit kuy sant moroomu nit naan ko yow nangam ka ngay sant mu naa la yow kay maara war a sant ndax yaa tax ma man lii kon cant gi jóge ci nit jëm ci yàlla mooy boobu maanaam yàlla foofu la sante ayoba mooy bi jóge ci yàlla dem ci nit ban moo jóge ci nit dem ci yàlla
da ngaa feebaroon wér nga ne alhamdulillahi rabbil alamin sant nga yàlla direct. wala da ngaa am loo doon ñaan yàlla ba yàlla may la ko nga ne alhamdulillahi rabbil alamin. wala nga toog rek xool sa jëmm ji xool yeneen mbindeef yi nga sant yàlla ci lim la def nit nga ne alhamdulillahi rabbil alamin. wala bépp xéewal bu la yàlla defal rek xalaat nga ci xam ne yàlla mënoon na la ko xañ nga ne alhamdulillahi rabbil alamin booba sant nga yàlla direct. bu amul benn intermédiaire moo tax mu gën a fort ci cant yi. ñeenteel bi mooy ban hamdal hadisi lil hadisi mooy bi jóge ci nit dem ci nit. dafa am luñ la defal ka la defal lee nga ñëw ne ko jërëjëf sukran la ka aw jazakallahu xayran jërëjëf wala yàlla na la yàlla fay. loolu mooy ñeenteelu cant gi jóge ci nit dem ci moroomu nitam. cant googu nag sant nga nit ki waaye day delluwaat ci yàlla. xam nga lu tax yonent bi nee na man lam yaskuri naasa laa yaskuri laa ku santul nit doo sant yàlla. wa man laa yaskuri qalila laa yaskuri kasira ku santul xéewal gu néew gu mu am nee na baa doola la boo amee lu bari doo ko sant lii ma am daa ndaw jarta sant baa doola nga bis boo amee lu bari doo sant yàlla. waaye bu la nit defalee da nga ko war a sant. sama sëriñ sëñ Mansour daana wax ni mbaa doola mënta paase lees la defal nga guuxi lex na daa ka yayoo. luñ la defal mu tuuti mu bari da nga war a wax kooku jërëjëf jooju nga ko wax sant la may dee delluwaat ci yàlla. parce que la nga doon ñaan yàlla ci xéewal yàlla du ko yëkkati di ko teg ci say loxo direct déedéet da koy jaarale ci doomu aadama yi ñu koy jokkale ba mu agsi ci yow kon ka la ko jottali ne ko jërëjëf. kon loolu mooy xaaji cant yi. kon alhamdu mboolem xaaji cant yi ñeent lillahi aji saxla ñeel yàlla. mu mel ni da ngaa laaj yow miy jàng téere bi nga ne ko Cheikh Seydi Abdirahman waa kan mooy yàlla mu ne la rabbil alamina kay boroom mindeef yi. mindeef mooy lu dul yàlla rek waaw rabbi baatu rabbu mooy ku ñuy jaamu te mu yayoo jaamu ga. moo tax ku ñuy jaamu te yayoo jaamu ga baatu rabbu kenn sañu la ko tuddee foo déggee rabbu rek mooy ku ñuy jaamu te mu yayoo jaamu ga te kenn la mooy subhanahu wa taala. moo tax ar rabbu huwa al mahbudul xaaliqu raziqul malikul mutasharrifu murabbi jami al xalqi bi niami. bu la laajee rabbu neel ar rabbu huwa moom al maabudu mooy ku ñuy jaamu te mu yayoo jaamu ga. al xaaliqu moo bind ñëpp te kenn bindu ko. ar raziqu mooy wërsëgal ñëpp te kenn du ko wërsëgal. al maliku moom ñëpp te kenn moomu ko. al mutasharrifu mooy soppali jamonoom nu ko neexee. day sedd ba mu yàgg mu rocci sedd indi tàngaay. te bi gën a yéeme mooy bu roccee sedd bi doo xam fan la denc tàngoor wi fan la denc sedd. du dafa tàngoon jamono yi léegi dafa sedd tàngoor fan la ko yàlla denc xamuloo ko. mooy indi bëccëg ba ñëpp yaakaar ne bëccëg rek ay am mu jikko ba yàgg rocci bëccëg roof guddi te bu roofee guddi doo xam bëccëg fan la ko denc. mooy wowal àll bi mu wow koŋ bu jikko ba yàgg wàcce tawam àll bi naat. al mutasharrifu mooy soppali jamonoom nu ko neexee. xool ko ci sa bopp rek yàlla nee na soo ma bëggee xam wa fi anfusikum afala tubsirun xoola sa bopp rek. bu ko defee kon rabbil alamina kay borom mindeef yi bu la wax naa la al alamina kullu ma si wallahi alamun lu dul mindeef rek lu dul yàlla rek mindeef nga. kon alhamdu mboolem xaaji cantay ñeent lillahi aji sax lay ñeel yàlla rabbil alamina kay borom mindeef yi. kon foofu la ñuy teg suñu baaraam insha allahu taala ci sunu njàngalem tey ni nu ko baaxoo di waxe rek lépp loo xam ne jub na ci wala ñu ngi ko ci rafetlu nan ko sante borom bi subhanahu wa taala te xam ne mbaaxam la. lépp loo xam ne dëng na ci wala ñu juum ko na ngeen ñu ko jéggal te xam ne sunu ñàkko xam-xam la ak suñu doye di ci kanamu yàlla ndax bu ñu sañoon lépp jub waaye lépp luñ ci déggee lu mu néew néew yàlla na ko yàlla barkeel ci barke Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa axiru da'wana an alhamdulillah wa salaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.